it again. Coutinho with a dart into the box. Mane has a go and scores! Such a well-taken goal. Scored by the man who won the derby at Goodison in December. That one came late. This one's come very early. Always a workman-like player into Wijnaldum and off to Firmino. Opens it up for Mane. There should be two. And is. Liverpool in the driving seat now. Salut la famille, salut chers téléspectateurs, di beral nuyoo plus particulièrement sama abonné di leen wax dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Statu. Tey nag sujet bu day renversé bu directement ci football, plus particulièrement suñu fierté suñu héros di Sadio Mané. Balaa ñuy xuus ci sujet bi nag maa ngi lay souhaiter nga abonné et like vidéo bi. Bu fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné ko maa ngi lay invité nga abonné léegi nii. jëmm jii di Sadio Mané mi ngi gagné àdduna le 10 avril 1992 ci dëkk bi ñuy wax Bambali, plus particulièrement nekk ci région de Sédhiou. mën naa ne papaam moo nekkoon imaamu village bii di Bambali, mais waajuram bu góor boobu dara ko daan tere football lu bëree ba sax daana ko ci fitnaal. loolu nag dama naan c'est normal ndax population sénégalaise moo bindoo noonu. loolu mën naa ne mooy exister fii suñu réew ba léegi. population moo bindoo noo xam ne li baay nekk rek la doom war a nekk, li baay def rek la war a doon def rek, mais alors que c'est pas là. Malgré difficulté yooyu yëpp Sadio Mané taxul mu bàyyi réewam. bi muy am lu toll ci 15 ans ci la ko leer ci boppam ne dafa war a jël dundam en main, ba ci la jël décision ne day tenter vivre sa passion, maanaam lim bëgg ci xolam. ba loolu yóbbee woon ko mu daw dem Dakar sans kenn sa dëkk ba xam fi Sadio Mané nekk. durant une semaine waa dëkk ba yépp di ko wër ba ci leen découvrir que ne mi ngi capital ba maanaam Dakar. ba ci lañ ko jëlee delloo ci waat ko village am bi di Bambali. mais ay waxtaan yu bari yum amaloon digganteem ak ay waajuram ci la convaincre ay waajuram pour ñu bàyyi ko mu dem rencontrer formateur village bi. ba noonu ci lañ ko bàyyee mu dem dëkk bii di Mbour, toll ci 80 kilomètres digganteem ak Dakar. mu tombeeloo nag atum 2009. ci mbir googu noonu fi la doon jouer ay nawetaan ak ay tournois yi daan organiser ci biir koñ yi. ci noonu ci la ko ab détecteur de talent gisee. bu mu gisee jëmm di Sadio Mané ci la ñëw waxtaan ak moom pour mu ñëw ci équipe bam bi di Génération Foot. ndax club boobu di Génération Foot dafa nekk partenaire ak yenn club européen yi. mën naa ne Génération Foot boobu moo nekk club bu ëpp lu muy reproduire ay joueurs professionnels fii ci Sénégal. ci la fa nekkee di doxal ba jour ñu war a def test. bi recruteur bi ñëwee ba gis performance yi nekk ci Sadio Mané ci la wax George Bush dama koy jël direct. George Bush boobu nag moo nekkoon manager Génération Foot jamono yooyu. ci la Sadio Mané dem dëkk bii di France, plus particulièrement ci FC Metz. Metz boobu nag partenaire la ak Génération Foot. moo am ak club boobu di Metz accord professionnel tombé le 14 janvier 2012. FC Metz boobu nag Sadio Mané joué na fa lu mat 19 matchs. joué fa 12 matchs comme titulaire, maanaam mu joué fa dès première mi-temps. ci atum 2012 ci la Sadio Mané def benn parcours ba exceptionnel ci Jeux olympiques yu xewe woon fële sa Londres. àndoon ko ak équipe nationale du Sénégal. mais ci fin août ci la Sadio Mané engagé ak club Autriche bi di Red Bull Salzbourg. Sadio Mané mi ngi am accord ak club bi di Red Bull Salzbourg
ci montant bi tollu 4 millions d'euros. Mané montant bobu moy 3e indemnité bi gëna reuy ci clubu français bi di FC Metz. Ça veut dire que moy ñettelu nit bi gëna cher niñ ko jaayé. Sadio Mané premier maxam ak équipe bi di Salzbourg max amical la kon contre ancien club bi di Metz. Tombélo nak juillet 2012. Maxi bobu Sadio Mané marqué na lu tollu ci 3 buts manam dafa triplé. Kon gaay lolu mo nekkon première partie vidéo bi den wax ngeen abonné ay like vidéo bi lu ngeen koy gëna like YouTube di gëna jallalé vidéo bi bu féké bëgg nga suivre deuxième partie bi bindal mako ci commentaire yi.